Avec Akasa TV BM avec Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yite. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jiiti mbokk taalibe yi noo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaan tawfiix di wax nañ ko daan waxeet rek ci Akasa TV BM li nga xam ne moom moo nekk ci mim réew nëbbu ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ñuy wax ne fu ñu leen fekk rek incha allahu rabbi dañ leen ko génnal wan leen ko jàmm ñi ba ngeen xam ne suñu borom may na leen ñu dajee teg Serigne Abdou jàmbaari Serigne Saliou ak Serigne Xawsu borom jinne yeeg jaan yi ñu fekk ko fii ci àll bi waaye fekk ko ci garab gu doy waar garab gu yéeme garab goo xam ne ñu koy wax kadd muy mbir moo xam ne mbirum mag la di mbir mu garaaw di kadd ñu fekk si Abdou Lahat noo ngi lay ziar bu baax di la nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Akasa TV. Serigne Saliou diggati nga. wér naa de ñëwati naa de Cheikh Abdou Lahat. waaw mu ngoog ziar naa la. maagal naa la bëree. jox la sa wàcc waaye comme que yaay jinne yi. wér na de. te li nëbb yaa koy feeñal. waaw. li war a leer yaa koy leeral fii ci Akasa TV. moo tax ma ne la kon yaay jinne yi. wér na de Cheikh Abdou Lahat. Baye Sall. Cheikh Abdou Lahat. yaa ma fett ci garab gii ñuy wax kadd. muy lu garaaw. wér na de. gis nga garab gi. kadd waaw. noor ba noor lay sëq. noor ba noor lay sëq. li ñuy liggéey ci lañ koy liggéey waaye fal buur. lu ci doy waar a ngi nii. Serigne Saliou. waaw Cheikh Abdou Lahat. garab gii nga fekk ma. dafa nekk garab gu yéeme. ñu ciy liggéey façon liggéey bu ne. ci garab gii nga fekk ma tey. Serigne Saliou. Cheikh Abdou Lahat. garab gii nga fekk ma li ma la ci njëkk a jox mooy kaaraange. muy li njittiwoo ci jamono ji. réew mi fii mu toll. booy joxel li nga xamante ni mooy. kaaraange. moo njëkk ci réew mi. bu ñu jigee ko ci loolu. waaw ma jox la ci beneen mbir. ci wërsëg. ñaari boo ko amee rek. da ngay mucc. bu ñu noppee ci loolu. ñu dem ci leneen. ci wàllu fal ak sampu. sampu. waaw. loolu kenn taan la ñu dem ca. dégg nga wax ji. waaw. waaye li may njëkkee. mooy kaaraange ren bi. fi nga fekk dama jublu penku nii. wér na kon ginnaaw penku. waaye Serigne Saliou. garab gii. kaaraange moo ci ay ca ren ba. boo gasee ba jot ko. moom kaaraange. natt kook sa tànk bi. ndeyjoor bi. dagg ko. boo ko daggee. Serigne Saliou. Cheikh Abdou Lahat. maa ngi lay wax lu doy waat ci garab gii. ak wér. boo ko nattee ba noppi waaye da nga yóbbaale dugub nag. moom nga koy sulee. boo daggee ren bi waaw li ñuy cere. boo nattee sa tànk bi. wér na. boo noppee. daa am foo koy sul. waaye dafa am bis boo koy sul. d'accord. dégg nga wax ji. dégg naa la. da nga maa fekk. may làmbu. waaye. da nga ñëw laaj ma am lu ma la ciy tënkal. wér na. boo noppee ci loolu. Baye Sall. wërsëg bu ma ciy joxe ci wàllu wërsëg. ci jamono jii. dama la koy leeral. dégg nga wax ji. dégg naa la bu baax. muy yow mi nga xam ne mënoo am xaalis. say mbir di dëgër. Baye Sall utal ñeenti peesi dërëm. nga ñëw taxaw ci wetu ndeyjoor gi. penku bi. teg fa daal di xas ñaan li nga bëgg. dem ci geneen wet gi ba mu nekk ñeent. xible yi ñeenti xibla. dégg nga wax ji. penku xarfu ba jox ba jéeri. waaw ñeenti xible yi. waaw góor. boo noppee nga yóbbu ko kër ga daal di xas mi yóbbu ko kër ga sajj ko. Serigne Saliou boo ko sajjee. ba noppi. Baye Sall. nga daal di ci boole parfum bintu soodaan. moom nga koy booleel. nga di ko sangoo. boo koy def sunu borom dina la tàggatal wërsëg. muy garab gi di kadd. yéeme na. waaye nga fekk ma fi may lambu nag. waaw yaa ngi lambu. waaw damay lambu. Cheikh Abdou Lahat daa mel ni yaa ngi lambu. waaw waaye lambu yaatu na. waaw Cheikh Abdou Lahat man maa ngi lay dégg ak Ama Baldé. waaw Cheikh Abdou Lahat noo def ak Ama Baldé. Serigne Saliou. kooku boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu. ànd gu yàgg rek dëgg la. loolu de wér na. Ama. dama ne du ma ñaanal benn mbër bu dul Ama Baldé. dëgg la de. dégg nga wax ji. dégg naa la. lu ko waral mooy. réew mi dafa jaxasoo. te kenn ku ci nekk. nu sa poste diisee rek ngay ut. waaw man du ma ñaanal.
mbër di ñaan laat beneen mbër benn mbër rek lañ ma xamee muy Ama Baldé waaw sëñ Saliou nu am luñ dëgmal loo xam ne dañ ko taxawal ba jekk ko téye ko nii loola yàqu muy niru ak yàqu te yàquwut roi des arènes dañ ko war a doon ñun Ama Baldé dafa war a doon roi des arènes maa lay wax lii yéen jéggi ngeen yéen instant bi roi bi bëri wartu bëreeg yéen di dana bëreeg ñun for force nag waaw loolu maa la ko wax loolu kéem taan la di la dina bëreeg ñun for force ginnaaw bi combat yi passé waaw xam nga mbir bu ñoree jëfandikoo ko rek moo cay des loolu di dëgg la Ama Baldé doon roi des arènes loolu leneen la ñuy wax waaye doon tul loolu la ko yàq xam nañ ko fa ñuy jaar ba defar ko xam nañ ko waaw incha allah dégg nga wax ji chef laat sekk la ko yàq Serigne Saliou ji xam nañ ko fa ñuy jaar ba defar ko xam nañu ko wér na de te courant ba nañuy def ba téye ko takk ji suñu bopp xam nañ ko waaw gis nga perub cruise bu borom xam fa muy dal moo raw balub kunu waaw loolu de am na waaw moo raw balub kunu wér na de samp nag nu ne lañ koy defee waaye kii daa bokk ci samp gis nga mbër muy garab gi waaw mbër li koy samp ba du daanu kër ga la nekk dëgg la ginnaaw boo xamee garab waaw xamu garab ba noppi ci yooyu rek nga koy def dëgg la de dégg nga wax ji wér na de chef ñun Ama xam nañ fañ koy jaar xam nañ nañuy def ak moom Saalum nag ñun ñooy borom waaw Saalum moom yéen a ko moom ñoo ko moom benn buntu la wér na de buñ la ko ràpp kenn amatul ci accès ak koo mëntu doon déedéet moo tax dama ne la Ama képp koo xam ne laal nga ko nit taxaw ne la Saalum laa jëm kooku da ngay perte waaw Saalum ñun ñooy borom Saalum moom yéen a ko moom ruq yi fi nekk yëpp xam naa ko benn par benn te fu may jaar ba régler sama bopp xam naa ko te fa may jaar ba lambu daan xam naa ko gan roi des arènes jamono ji waaw ci ñun la gën a jekk ak ku mënta doon waaw Ama Baldé de moom yittewoo na ko la gaa yi wax lool sax waaw xam nga Modou waaw wiri jaari ndaare te ñun ndaare rek lañ koy xaar kéemtaan la de Modou nag daa xaw a màggi càncaay de te daa mel daa bëri bagaas de waaw xam nga Serigne Saliou loolu jaaxalul ñu loolu jaaxalul ñu loolu jaaxalul ñu gis nga Ama Baldé ak koo mëntu doon boo lekkee Ama sam say mbokk dootuñ nelaw waaw Ama Baldé moom daa xaw a naqaree lekk Ama sam pare nañ yàgg na waaw pare nañ Ama Baldé jàmbaar la kii li ñuy def ci lañ koy def kon daal yeneen mbëri làmb yi bu ñu la déggoon dem ba set si la si yu mel noonu nooy def ak ñoom du ma leen ñaanal Ama Baldé képp laa séqal mbir kon daal yow ku dul Ama waxoo déedéet man asgor laa benn yoon képp laay tooy wér na de ciment laa dafa am kilifa gu mag waaw nee na asgor bu waxagul moom boppam waaye bu xasee bu wax rek moomatul boppam waaw loolu de wér na muy wax dafa am luñ digaale ak moom liñ digaale ak moom nag faaw ñu teg ko ca kaw bopp ba ak saay ba ñëpp di ko gis jëxërën waaw te loolu mëntu ñàkk ala kulli al nday am macha allah fii nga ma fekk ma nekk ci mbir moomu ci garabu kàdd gi kàdd na moom lu dëgër la te lu baax Serigne Saliou fii li ci ne bëri nañu naan la Saloum waaye mbir yi nekk Saloum xamuñ ko dañ koy ñëw jëggaan si ñu jox leen ko ñu yëkkati seen tuut joxe dem di ci liggéeyal nit ñi dëgg la de ñun Saloum lañu dëkk xam nañu xii fi mu ne waaw loolu kenn du ko naata xam nañ fi ñuy jaar ni ñuy def ba téye garab yi xam nañ ko te jàng nañ ko te xam nañ ko rawatina ku dëkk Daaru Wanaar kenn du la laaj nooy def ak garab ma yow ndax garab yi moom fii la garab fekk baax fii la garab fekk baax suñuy garab fii lañ koy utee waaw soo ko dem ak moom fa ñuy dem ak moom wér na de ca Gàmbi jiggiwu leen ko de déedéet waaw man la joo dégg kooku du moom du moom kuñ na yow la yaay moom déet Cheikh Abdou Lat Serigne Saliou waaw jamono ji yëngu na lool waaw yëngu na Cheikh Abdou Lat waaw Ama Baldé ginnaaw bi ñu duggee ci Ama Baldé waaye bëgg naa ñu fatt tuuti ndax Cheikh Abdou Lat yow diwaanu Gambie dama la fiy dégg si biit Gambie Sénégambia Cheikh Abdou Lat nga fay def ay kéemtaan yoo am solo yoo xam ne nii yéem na jàmm ñi waa Cheikh Abdou Lat noonu nekkee biit Sénégambia ak jàmm ñi nekk ci lu yàlla gërëm addina boo tegoo fa nga war a tegu sunu borom defal la tawfeex Sëñ Saliou dama ne la boo bëggee doomu aadama yi ragal da ngay ragal yàlla waaw boo ragalee yàlla doomu aadama yi ragal la waaye boo ñimee yàlla waaw doomu aadama yi ñime la wér na de dégg nga wax ji dégg la bu baax nañ fa nekkee mooy ragal yàlla tënku ca lañ war a tënku nekk ca lañ war a nekk dégg nga wax ji ca loola lañ nekk la ñuy def
ca lañ koy def ci loola lañ tënku ku ñëw fekku ñu ca ak wér dégg nga addina fii mu toll réew mi dafa yëngu wala addina dafa yëngu bëri ci nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk da ngay woote man la fekk du yow ak wér waaye Gambie ñun nañ fa nekkee mooy lu sunu borom gërëm dégg nga waa Gambie xam nu soxla sunu jëmm yi ñu fa mbir yóbbu leen fa tegal leen ko fa mu nekk seen njëriñ wér na de waaye yemut Gambie dama ne la Amérique France waaw Italie waaw foo xalaat sunuy mbir a nga fay dem wér na de ci baax ak Serigne Saliou ak ci baax ak Serigne Xawsu Laay Seck wér na ko koy seetlu laat dégg nga wér na de noonu lañ fa nekkee de waaw sunuy mbir lépp loola la ndeysaan dégg nga waaw ndax seetlu bi ngeen nekkee biir Gambie yàgg na wala yàggul ak ñaata temps nga fa diireegum ci ji jamono Serigne Saliou at rek laa fa def at laa fa def réew mi yëpp xam sunu jëmm ji dëgg la de duñ laaxatu waaw biir réewum Gambia ndax tawfeex ñi su sunu borom defal jaam ñi booy faj seeni soxla sunu borom da lay booleeg ñoom ci biir faj suñu soxla googu lay dugg waaw Gambie élection yaa ngi jubli si waaw élection maire yi Seydou Lat ci Serigne Saliou ak sa TV tarkala waaw xam nga fi nga fekk dama ne la damay sampu nga ne ma samp may la damay làmbu waaw waaye làmb bi lépp ak élection yi benn la wér na de benn la de dégg nga wax ji dégg la bu baax fii mu ne am na ku ma fi indi soxna soo xam ne ay mbiram fi laa koy defee fii soxna laa la waxuma la góor de wér na de soxna nga wax de soxna soo xam ne ci diwaanu Gambia jamono jii dafa am cër waaye dañ ko bëgg a puus te daal yow ku ñu war a puus ku nekk boo jëflante ak moom kenn dootu ko puus Serigne Saliou pexem mi yàlla waaw moo raw pexem doomu aadama ak wér fa yàllay fexe yàqat yeggul fa déedéet fa yàllay fexe raw na bër raw na xel kenn du ko puus déedéet dégg nga wax ji Cheikh Abdou Lahad wér na kenn du ko puus waaw borom jinne ak jaan yi soxna soosu daf maa seet si ñu bokk ci ñoom dañ maa seet si may leen dem leen ngeen toog ma dem Saalum ñëwaat waaw góor fii mooy samp fii la ñuy sampee fii waa ci réew mi dëgg la de Daaru Salaam wanaar ku ko xam-xam ne xam-xam waaw Daaru Salaam wanaar de moom macha allah dégg nga wax ji wér na soxna soosu fii lañ koy sampee incha allah élection yi ñëw ñu téyewaat élection yi nii wax ji jeex lamb ji tëj match bi tas supporter yi toog waaw wax ji jeex ak kasa maa la jox lii waaw loolu wér waaw xam nga comme que da ngaa doon jinne télé yi yow site bi doon jinne site yi waaw kay comme que lépp lu lëndëm fii lañ koy leeralee ak kasa leen lu ci nekk boo ko bëgg a xam fii laa la koy waxee wér na de fii laa la ko leeralee ba mu leer naññi macha allah fii laa ko sampee dégg nga wax ji dégg naa la loola mooy mbirum Gambia waaye ci koor gii la élection yi ci koor gi incha allah pare nañ ci noppi nañ ci waaw soxna si day tëdd nelaw ndem soob na yàlla kooku moom ay mbiram mata na kon xelam dal na bu ko neexee nelaw ba yandoor waaye Sëñ Abdou Lahad noppeeguñu foofu Sëñ Abdou Lahad Seck jàmbaari Serigne Saliou ak Serigne Xawsu borom jinne ak jaan yi nekk ci diwaanu Gambie ci Sénégambia muy jàmbaar joo xam ne kenn du ko natable ci mim réew ndax ku ne xam na li ko suñu borom defal ndax it wér na la muy wone def gis la tudd macha allah Cheikh Abdou Lahad ginnaaw bi ñu duggee foofu pare waaye nooy def ak ñi xam ne dañuy seetlu ak seeni mbir. Serigne Saliou waaw laaj nga ma lu doy waar ci xeetu seet bëri na ñoo xam ne dañ koy def jamono ji dañuy tëñuxu xam nga tëñuxu dañuy raas dañuy raas di seet barkeb Serigne Saliou Mbacke may seetal nit mu toog di jooy barkeb Serigne Saliou Mbacke may seetal nit ba noppi mu toog di jooy ndeysaan billahi lazi la ilaha illa huwa allahu akbar muy kéemtaan la Serigne Saliou wér cir yàllaa koy defal doomu aadama waaw loolu lu am la noppi nañ ci lépp te yàlla noppi na ci lépp wér na de dama ne la seet dafa bëri façon waaw te bokkut Serigne Saliou am na ci ñoo xam ne ramle la ñuy seetee ramle mooy mbirum suuf wala nga téye bi tegu këyit di tomb mu lay génneel ay tomb yooyu benn bu ci nekk dafa am lu muy wax dégg nga wax ji dégg la bu baax waaye fii nga fekk nu
ci mbirum seet boobu nga laaj dañ la ciy leer la lu ndaw rek ndax temps amut. temps amul waaw temps amut. te yow mi ku na xam ne mooy loolu. Cheikh Abdou waaw fekk dafa am lu ñuy def. gis nga Serigne Saliou. mbirum seet. faaw nga xam elmu nujum. elmu nujum. xam-xamu biddiw. xam-xamu biddiw. waaye Serigne Saliou mbirum seet. am na ñoo xam ne ci seetu lañ koy xool def ko. am na ci ñoo xam ne. dañuy tëdd istixaar. waaw julli ñaari rakka mu leer. waaw laaj sunu borom tegtal leen mbir. ñu taxaw ci sukkandiku wax la lañ lay wax. dégg nga wax ji. waaye mbirum seet ba tey am na ci ñoo xam ne petaaw lañ koy defee. waaw petaaw. dégg nga wax ji. petaaw waaw. am na ci ñoo xam ne. dañuy toog. nga ñëw toog. ñu wax la lañ lay wax waaye Serigne Saliou ñun mbirum seet. cër bi ñu sunu borom defal sa loxom ndeyjoor ngay foto envoyé ñu ko. wax ñu sa tur ak sa turu yaay. maanaam bu ma newoon Dakar ba foto sama loxo bi jox la ko. foo mëntu nekk ci àddina. kon ñu nekk mbitim réew sax te bëgg a seetlu mbaa ñu bëgg lu leer si ñoom. foo mëntu nekk ci àddina laa la wax. ñëw leen gaaw Cheikh Abdou Seck. tàllal sa loxom ndeyjoor bi. jàmbaari Serigne Xoso ngi nii ak Serigne Saliou. nga foto sa loxom ndeyjoor. yónni ma ko man. waaw ma toog fi ma toog wax la loo xam ne dara du ko dindi. waaw góor Cheikh Abdou dégg nga wax ji. loolu de lu leer la. loolu fa laa yem. waaw ci mbirum seet. ndax am na ci loo xam ne tey su ma ko yaatalee. am na ci ñoo xam ne dinañ taxaw fële. waaw jël ko dañ koy jëriñoo. ndax mbir mi fii mu nekk. dafa bëri ay façon yoo xam ne bokkul. dégg nga wax ji. dégg naa bu baax. waaw kay. waaye ñun lañ ngay def. tàllal sa loxom ndeyjoor nga foto ko. yónni ñu ko ñu wax la lañ lay wax te dara du ko dindi. la ilaha illallah loolu de moom xam naa ne. waaw. mooy li nga xam ne ni moom dara gënu ko wér ci àdduna te dégg gu ma kenn ko wax keneen ko mooy yow. waaw. ndax nag li nga waxoon mooy lu wér. waaw loo déggut fenn rek kaay dégg ko ci man. dëgg la. tey de dégg nañ loo xam ne dégguñ ko fenn. waaw Akasa TV. waaw. daa sopp. waaw Akasa TV de. dafa sopp lépp mu koy génne. waaw moom da daa waaye moo tax lépp fi nga koy déggee. waaw wér na de. fi nga koy déggee. dégg nañ lu yéeme. waaw fi nga koy déggee. seet laa dégg nañ lu yéeme ci miim réew. mu ngoog ndax seet moom bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen di seetal ci yenn seetin yoo xam ne. waaw kéemtaan la dañ lay seetlu ba pare sa jàpp na yow seetlu woo. te yow seet laa wax nga loo xam ne nii moom ci mu seet. ñun yaakaar naa ne ñoo ngi koy door a dégg ci mu seet. waaw tarkaal seet laat xam naa ne daal bu ñu génnee foofu ba dugg ci loolu yëpp. ndeysaan dañuy dugg ci waat. ci biir Sénégal. ndax si laat yow mii nag danaa la laaj ci dara de balaa ngaa jàll. dama laa xam ci loo xam ne xam naa ne Sénégal bi xamaguñ ko ci yow muy am njàng. chef laat njàng rek ngay def nag xaw nag Sénégal bi noo def ak ñoom ci njàng waaye chef laat jàng moom waaw yaa ngi yor air yoo xam ne foo ko yëgatee gars yi bàyyi la bas guddi ba seet mën nga koo téye chef laat. loolu tawfeexi sëriñ bi la. loolu tawfeexi sëriñ bi la Baye Sall. tarkala boo téyoon xësit ak suñ Bamba gi ba toog ci baas yi. ndeysaan. waaw xel yee dal. ndeysaan xol yi sedd. ndeysaan jëmm yi yëngu. ñu bég ci Serigne Abdou ndeysaan Serigne Abdou Seck mu Serigne Saliou ak Serigne Xosu borom jinne yeeg jaan yi. waaw loolu suñuy mbir la. waaw njàng mi. loolu dañu koo nampal. Baye Sall fi ma dugal daa xat. waaw waaye loolu. waaw dañu koo nampal. moom kay faw nga ñamañu si rek. waaw loolu dañu koo nampal mu nekk mbir moo xam ne. mbir la moo xam ne. loolu Serigne Saliou cooy Serigne Saliou loolu yaa koy génnee. Akasa TV daal jaaxal na ma. Akasa TV VM. sunu mag. di jànkat bu mag. tubaarikàlla. wér na de. ci réew mi. ñëpp xam ko. loolu koo xam ne dañ koy présenté. deret. man damay wax ne guddi yi baas bu mu ronu neexut. waaw moom de day yëngal jamono. guddi yi. waaw baas bu mu ronu neexut. moom de day yëngal jamono. lii maa ko wax. barki yonent bi. waaw ndax yàlla sunu borom mooy xool la ko soob ci jàmm di ko def ci moom. li ma la ci mën a tënkal te mu gàtt. yàlla na yàlla laf cat. amiin. la Serigne Touba doon ñaan. ca xës dem nga. wa kun mu'isan lana min sarri hasidin. loolee ba wéy wa jeex. yàlla na nuñ ko sunu borom defal te musal ñu ci cat. amiin ak bépp jullit. amiin. waaye dama ne la mbir moomu moom. amiin. mbir la moo xam ne dañ ñu koo dëgtal. def ko ci ñun. ñu xam ko. muy xasida yi. wér na de. waaw waaye fii mu ne. waaw. réew mi yëngu na. réew mi yëngu na. waaw réew mi yëngu na. chef la duggal ñu si réew mi kon. waaw réew mi yëngu na. waaw. ëllëgu Ousmane Sonko ci réew mi. sidna Ousmane Sonko. ëllëgam ci réew mi. allahu akbar. sëñ Sall ay mbiram des fois day leer nañ. chef la daa mel ni yaram wi tàng na de. ay mbiram waaw. des fois day leer nañ waaye des fois day lëndëm ba ñuul kukk. man daal yëfi xaw ma. déedéet kay xam. mbir mi daal mystique daal moom daal doy na waar. saf na ca. chef la boo waxee loolu mbaa ñun duñ kii.
war doxee noonu gën a dolli si nu kii njaaxle. man daal des fois dama koy gis mu leer nañ waaye des fois ma xool ay mbiram mu lëndëm. Sidna Ousmane Sonko. waaw mu lëndëm. man daal loolu jaaxal na ma. waaw. ci ëllëgëm. ci ëllëgu Ousmane Sonko. ci réew mi ak ñim àndal. ndax élection 2024 yi tamit ñu ngi koy waajal tamit ñuy waaj a ñëw fii ci Sénégal. élection présidentielle. ndeysaan. te Sidna Ousmane Sonko bokk na si ñi nga xam ne yaakaar ne dina samp ndënd te ndaw ñi niñ ko jublu see ji jamono ay mbiram mel noonu yàlla de kanaa kéemtaan la Cheikh Mbacke dama ne ëllëgi Ousmane ci réew mi. doy na waar. Cheikh Blad yaram a tàng na. ay mbiram day leer ba mu yàgg. dal di lëndëm. la ilaha illallah la ilaha illallah. foofu daal laa yem. waaw. kese Blad daa mel ni waxtu waa ngi daw te ñu ci cëppaandaw gi. xam naa man am naa benn laaj boo xam ne maa ko yoral sama bopp muy ji jamono. te bëri na ñoo xamante ni loolu dañ di arrivé ci wàllum yaram. muy émérite noo def ak émérite. dindi ba mu set. dindi ba mu set. émérite. waaw. émérite. waaw dindi ba mu set. émérite dindi ba mu set. waaw sonal na jaam yàlla yi de. dindi ba mu set Serigne Saliou. Cheikh Blad noo def ak ku nga xamante ni dafa tële. mënatul dara. waaw. lañ lay jox dañ la koy jox nga damm sa tànku lal. yéeg ci sa kaw lal. damm sa tànku lal. di ko wax ji de. ak ma laa dégg xanaa ñu de seetaan ndax dégg nañ waaye man kay dégg naa. la ma lay jox. waaw. dama la koy jox. nga yéeg ci sa tànkub lal. damm sab lal. waaw. kaw téef. waaw. may dégg loolu. Cheikh Blad ginnaaw boo génnee foofu fooy tëjee. ñaar réew mi yàlla def fi jàmm. amiin. def fi tawfeex. amiin. waaw réew mi. waaw yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin. diggante Sénégal ak Gambia. yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin. foofu rek laay tëjee. waaw góor. waaw wasalaam. salaam.